Bonjour et bonsoir, ça dépend de l'heure où vous regardez la vidéo. Aujourd'hui, on est venu pour faire de l'analyse sur la série Infidèles. Infidèles nag gëj nañ see wax parce que dañoo amoon quelques yaa ma gën a xam amuñu woon temps quoi, mais finalement jot nañ décider ni léegi épisode yi ci des yëpp incha allah dinañ ci xel di def ay analyse. Première lii bu ñuy wax ci première kii bu ñuy wax il faut que ñu delluwaat épisode 6 pour fàttali leen ci benn kii bu ñuy njëkk a def nu mu tëddee sax benn séquence bu ñuy wax muy séquence su Sofia bi ak Basir. Vraiment man yaakaareewu ma ko woon nii, man je croyais que Basir moom moo nekk li góor boo xamante ne moo gën a sax fidèle que jëkkëru ñilaan bi, mais yow da ngaa dépassé les bornes yow. Non, yow trompeur professionnel nga yow beneen daanaan nga, mais da nga bett ñi carrément ak yow Sophie nag. Yow sa jëkkëru mag amoo looy def lu dul di tëdd ak sa jëkkëru mag, ça c'est honteux. am na yoo xam te rafetul. sa mag bàyyi laa gaale bi, mais tamit Adeline yow moom tu es très naïf. waaw yow moom da nga naïf. avant tam ñuy delluwaat si kii dañuy wax si benn affaire entre kii Basir ak Sofia. ba tey si ñoom Basir am na ñoo xamante ni lii naa ay commentaire ñu naa ay góor am na foo xamante ni soo ko tel la dootoo mën a ti maintenir yaa ma gën a xam, mais affaire du question de loolu. gis nga góor yàlla faal am nga sa jabar bëggoo ko fase ko nga dem takk keneen, loolu am nga ci plein droit, mais amoo koy tëddal ku dul sa rakku jabar. Non, ça tout sauf ça quoi, tout sauf ça. yow tamit Sophie da nga ma bett, Sophia da nga ma bett trop, je te croyais plus que ça. yow moom da nga bett ñëpp, yéen ñaar ñëpp a bett ñëpp carrément en fait. yéen ñaar ñëpp a bett gaay yëpp kenn xaarul leen woon fii quoi, xaarul leen woon fii. après tam ñu dem ci ñilaan ak photographe bi. non vraiment ñilaan tu joues avec le feu. yow jëkkër joo xamante ni ñëpp moom la ñuy wër, yow moom nga am. jëkkër joo xamante ni ñëpp moom la ñuy wër, yow nga am ko ba pare di ko foowee jël ko maanaam da nga ko jël boxoñ ko sànni ko ci mbalit ma, alors que du loolu. yow sa xarit bi mbaye mu lay dugal alors que moom mu ngi bëri ji ci kaalem comme ni ko jëkkër bi. vraiment ku boobu tam dañ may faj quoi, gaan bi damay faj. avant ñuy dem ci boobu il faut que ñu yeggali ci bii ba pare, boobu nañ fa ñëw après un petit parenthèse la woon rek. booy ñilaan photographe bi moom tamit vraiment moom dafa perdre yaayam. léegi moom jigéen ñi lay nekk yaa ma gën a xam pour venger wu ci yaayam quoi. léegi moom ñilaan yow yaa ngi jouer avec le feu, am nga jëkkër ju baax, jëkkër ju rafet, fonk liggéeyam, mais vraiment yow bëggoo ci dara quoi. yow daal lu bon ngeen bëgg yéen jigéen yi, yéen vraiment yéen lu bon ngeen bëgg koo xam te ni nga koy sifaay di ko kàjj di ko bule di ko raax, yéen kooku ngeen di wër ku leen di kàjjee ko dóor benn. mais keneen koo xamante ni yaa ma gën a xam defalu leen dara, yéen kooku rek ngeen lii ci kooku ngeen di dem. de même que le cas de Toumani ak keneen ki damay fàtte tur bi mooy gel bi. yow premièrement premier épisode ba xaw ma épisode 0 da nga ñëw wane sa dignité, gars yëpp naan non vraiment kii jigéen bu baax la. waaw ndax yow sa xel mi dugaloo ci ay AP ak genre yooyu noonu, man loolu laa foogoon. mais nga ñëw ndaka tiyu xaañu maan nga yaa ngi ñëw ci photographe bi ci meeku comme ni la sa yaay juree woon tout nu. nga yaakaar ni loolu normal na te ba nga njëkkee génn gaa yëpp naan voilà muy nii ku jigéen kaa ngi yow yaa Basir vraiment vous êtes des professionnels. wóor na yàlla ay professionnel ngeen. ay ñu demaat tam ci ñilaan ak jëkkër ji man damaa yaakaar ne tamit yow jëkkër ji mënul am na lu mu koy waajal en fait, ndax mënul gis kenn message yi ak photo yu sexy yi ba pare bàyyi ko noonu. peut-être am na lu muy waajal quoi.
man dama yaakaar ni su fekkee tam yéen tam loolu ngeen gis tam loolu ngeen yaakaar ngeen wax ko tam ci commentaire yi dama yaakaar ni comment dirais paa bi jëkkëru Milan ak Adelaide ñooy mujjee man ci sama gis-gis parce que Adelaide nu mu koy xoolee franchement yaa ma gën a xam Adelaide nu mu koy xoolee da ngay foog ni kii nii da ngay xam ni carrément kii nii dafa nopp kii ndax day ñëw di ko naan yow bëgg naa am jëkkër ju mel su ma sañoon am jëkkër ju mel ni yow ku bëgg jabaram genre yooyu noonu quoi loolu la koy wax tout le temps te tamit ak bët yu mu koy xoolee tu sais premier épisode bi xaw ma jàppatuma épisode bi li mu ko doon xoolee rek nga war a xam ni kii nii dafa baat de si paa bi quoi mais noonu la quoi. Jibi ak Bouba yow vraiment tamit en fait am na loo xam te ne dama ko remarqué ndax Bouba ba muy nekk si Pod et Marichou dafa tooy am kii yaa gën a xam doon kilifa am diine mais fii dafa ñëw jouer un rôle de bad boy. ngeen comprendre maanaam Ibou Guèye foofu day jël artistes yi nga xamante ni yaa gën a xam da lay changer rôle carrément du la bàyyi nga nekk si milieu cinéma bi yor benn rôle kase gis nga Bouba fii bad boy la. mook Jibi tamit Jibi dafa ñëw wan ko ay photo gaan bi wan ko photo Njilaan waaw mu naan ko oh boy bi bët yi dafa rafet genre yooyu noonu commencé moom sax moom dafa bëgg jigéen moom loolu mooy métier moom bëgg jigéen quoi moom dafa bëgg jigéen tamit mais Jibi da koo ne waaw Jibi lan la ko waxati Jibi da koo ne am na sax benn xaritam bu mu fi àndal tamit xaritam bu rafet léegi si la ko wanee photo bi bu waane moo kii xam naa ko daje naa moom salle sport maa ko defal ay étirement genre yooyu noonu waxoon naan ay kii ba ma ko laajee ba xam am nga jëkkër lu ma tontu mooy je suis une femme très puis assume ça bi xaw ma patati patata léegi mu jéem a tëgg ak moom tëgg nañu RV léegi wax na ko pour photographe bi tëgg ak ñoom RV pour ñu ñëw photo foofu noonu pour ñu yëyi leen loolu bu baax vraiment tu as sur ton rôle quoi parce que da nga jouer ce rôle normal mais tamit qui commence à yaa ma gën a xam baal jigéen ñi nga lii il faut être fidèle yow kii nii ki ngay génnal nii instant bi bëgg la moo tax loo ko def mu muñ ko kon yow waroo ko di tromper di demaat ci yeneen jigéen ñi quand même nañu waxante dëgg. après tamit ñu demaat ci Adelaide ak Riyal ak Souleymane Riyal tam vraiment foofu foofu leçon bi ngeen fa joxe vraiment jàll na leçon bi mooy lan mooy parce que Souleymane ñëwee mooy papa mooy nijaayu kii nii Toumani ba mu fa ñëwee ne ko dama am benn oto bu may waaj yaay mais oto bi moteur yi peut-être bara dafa xaw a am problème nii léegi dama lay jox 300 000 nga jéem a wax ko affaire yi baax na yaa ma gën a xam genre yooyu noonu mais bi tu sais ce qu'il a répondu Souleymane daf ko ne carrément man doxuma si yooyu léegi Souleymane bëgg naan non yow booy di nga yéex a tekki su fekkee ni nga léegi tekki si loxo yàlla la nekk il a raison hein tekki si loxo yàlla la nekk gis nga su waree tekki rek incha allah dina tekki te man tam foofu tam dama leen di joxaat beneen proposition est-ce que tamit ku jigéen ki du mujjee kii nii mooy ku jigéen kooku noonu te muy defarlu oto si bili maanaam Rijal est-ce que du mujjee ak Rijal wala tamit Rijal mujjee ak mooy ki simeeku woon si kanamam kooku tamit damay ñëw si moom ak Rijal gis nga jigéen da ngay fonk sa dignité dëgg la tamit waaw li la dal metti na tamit mais il faut que tamit yéen ñi comme ku ci mel ni paate yow nga xam te ne moom yow la gën a jege yow yaa koy defal di ko encourage di ko jox ay conseils pour nga xamante ni loolu dina xaw a génn si boppam quoi yaa am gën a xam mbiru kii Billy tam gëm naan dina ko jàppale Rijal autant pour moi fii Rijal gëm naan tam dina ko jàppale yaa am gën a xam su Rijal su mujjeewut ak kooku gëm naa ni tam ki muy defaral oto bi tam fayoon ko 1000 francs kooku tam lay génn ça dépend si ñoom ñaar quoi proposition la rek léegi dama leen wax ngeen répondre si commentaire yi ba xam ñoom ñaar kan la siy génnal selon vous quoi. dernier aspect bu ñuy ñëw mooy Sofia ak Basir
non avant dernière léegi Sofia ak Basir nañ ko mujjee quoi Sofia ak Basir bi nañ ko mujjee léegi nañ dem ci ki nga xamante ni moom mooy Daba ak xaritu mooy Daba ak xaritam bi mooy gelu kii bi nu mu koy sax gelu buubaa bi yéen est-ce que xam ngeen dara Daba nijaayam la kee di génn xaritam bi te loolu su ko xamee man séquence boobu rek laa yàqam ci séquence bu kee di xamee ni nijaayam la doon génn ndax dem na ba koy wan photo ba si yàgg mu ni ko non duma la ko wan xaw ma da ko ni sama téléphone dafa vide am na lu mu fa wax daal ba wanu ko photo bi en fait xaw ma nag ba xam moo ko tey wala tayu ko mais loolu tam bëggoon naa tam mu gën a leer suñu bopp yaa ma gën a xam te suñu seetaanee ba si kanam dinañ ci xam dara séquence boobu rek laa yàqamti ak tamit mooy bii dañuy ñëwaat si nu mu tey sax non wax nañ ko ba pare ñu dem si dernière séquence bi muy Sofia ak Basir non Basir yow tey jolle nga moom lii lay tax sax kii nii Adeline mën a bàyyi xel Basir ndax lu mu gis capote bi préservatif bi si poosu tuwayam mais tamit vraiment saay naa nit la fexe na ba génn si mais tam du si génnee noonu ndax yow Basir yow ak Sofia li leen waajal su ngeen ko xamoon barki booy lu leen non on verra dinañ xam si biir dinañ xam si biir dinañ dem ba si biir dinañ xam nan lay mujjee quoi dinañ xam nan lay mujjee ci Basir entre Basir ak Adeline dinañ xam nan lay mujjee tamit ndax gis na fa capote bi si lii bi instant bi day commencé di ko bàyyi xel day dem si ay bureau xam naa dina dem si bureau bi di ko jéem a surveiller di ko jéem a topp lu genre yooyu noonu loolu moom leer na ma quoi loolu moom j'en suis sûr et certain que ni dina def ay enquête am ba xam kii ba xam moom damay tromper wala dara mais tam réaction foofu réaction dafa kii trop dafa xaw a jëmbare trop dafa waroon ñëw ne ko kon damay tromper genre yooyu noonu ñu ko tàmbal si kawam énervé wu mel ko énervé mais dafa xaw a calme xaw ma dañu rusante xaw ma mais Adeline dafa mécanique de trop dafa mécanique quoi xaw ma nag dina xaw a ñëwaat quoi foofu loolu moo nekkoon si lu ma si remarqué léegi ak beneen bu ma lay mujjee wax tamit bii dama ko sotti woon muy Sofia ak Basir yow Sofia Basir nax na la jéemoon na neewoon na kii jàpp naa ko kaañ comme te léegi kii nooy neex la léegi dama koy jàpp léegi moom mooy sama maîtresse si gaale bi du ma génnati kii moom laa def sama maîtresse si gaale bi quoi magam moom mooy sama jabar moom mooy sama maîtresse genre yooyu noonu léegi da koy yóbbu ay auberge genre yooyu noonu te fexe na ba nax ko ba di ko yóbbu ay auberge ak genre yooyu noonu di ko fekk si école bu muy jàngee man gëm naa ni sax si ëmb lay mujjee quoi léegi foofu la dil bi nar a feeñee on verra daal dinañu xam nu muy mujjee waaw tey loolu lañ leen indiloon si analyse bi li leen wax nag ngeen abonné wu bës kolos bi nga xamante ni lépp lu ma dugal rek moom danaan kalang-lang daal di ñëw nga daal di bës seetaan ngeen xam ni nag fan yi yëpp luñ deful woon analyse ñàkk jot la woon quoi moo tax mais ñu ngi siy tuub bu baax a baax di leen wax ngeen partager di leen wax tam ngeen aimé vidéo bu baax kontaan nañ si yéen ba beneen yoon